سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. A'uuzu billahi samiil aliim minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. mbokk yi ginnaaw ba ñu sant suñu borom julli ci yonent bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaan al xalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wa raahu suñu borom gën koo kàttanal ba yéen yi nga xam ne yéen la ko liggéeyal islam bi sifatin am mu matale ko waaye bi tamit bi sifatin xaasa liggéey bi nga xam ne yéen la ko liggéeyal yoonu murid mu matale ko ni ko bëggee. mbokk yi comme niñ ko baaxee defee ci seen YouTube Touba Xidma te ñëw ci yéen ci ay waxtaan yu am solo yu jëm ci diina ji ngir di fàttali ndax diina islam dafa nekk diina ju mat sëkk matuk islam nag moo tax di ko yaatal waaye di ko jottali ci jaamu yàlla yëpp ñi ko xamoon di gën a fàttaliku waaye ñi nga xam ne tamit xëy na woote bi ak ci si ñoom ñu mën a xam nag la islam di woote ne islam dafa nekk diina joo xam ne dinañ mat sëkk la bañ mën cee nekk ñoo xam ne dañ ci balloolu ngir tabax seen nite waaye tabax tamit seen yoon waaye tamit tabax seen dëkk ci islam. mbokk yi yonent sallallahu alayhi wa sallam ne woon jottali leen même bu nekkee benn aaya nga jottali leen même bu nekkee loo xam ne lu tuuti la loo xam ne jullit bi wala nit ki wala doomu aadama ji suñu borom dimbale ko mu mën a jéggi ci loolu ci islam ba islam xëcc ko xëy na mu nekkoon ko jàdd suñu jubal ko waaye mu nekkoon koo xam ne xamutoon li islam di wootee loolu mën na nekk loo xam ne tamit lu koy dimbale la mu mën a dugg ci lu tuut looloo xam ne yaa ngi koy jottali googu nag mooy waral nag ñu war a mën a xam lan mooy cëslaayu islam ci lan la formé wu ci lan la tabax ci yan mooy sart yi nga xam ne mënut a ñàkk jullit bi xam ko waaye tamit ki nga xam ne dafa bëgg a dugg islam mënut a ñàkk mu xam ko te mu nekk ñett incha allah dinañ ñëw taxaw ci benn bi ci yeneen jamono wala yeneen jotaay incha allah ñu àggale ñaari ci des. bi ci jiitu muy ay iman mooy gëm yàlla gi nga war a gëm lépp loo xam ne war nañ koo gëm dinañ ci ñëw incha allah bi des mu islam mooy nag boo gëmee pare nag yi nga xam ne gëm nga ko dafa am loo xam ne mu ngi ci biiram yoo xam ne war ngaa xam naka lañ koy defee naka lañ koy pratiquer waaye al ihsan tamit mooy rafetal gi nga xam ne doomu aadama war na koo rafetal jaamu yàlla yi rafetal ko jëmale ci yeneen côté incha allah dañ ci ñëw ñu tuddee ko tasawuf kon tey mbokk yi ñu ñëw ci yéen ci lu ñu tuddee al iman nag bokkee bi ñu ko waxee dafay xaaj ci juróom benn xaaj yooyu noonu doomu aadama bi bu demee ba sóobu ne dafa gëm yàlla dafa dugg ci islam daal nekk na dina joo xam ne xëy na moom da cee juddu wala tamit bu ci juddu tamit dem na ba islam dugg ci moom ci xolam mu ne day dugg ci islam dafa war a gëm juróom benn yi gëmin boo xam ne gëmin bu wér la te bu nekk ñu war dinañ jox incha allah yan la ak naka lañ ko war a gëmee bi ci jiitu mu iman billahi mi gëm gi ñu war a gëm yàlla mbokk yi gëm gi ñu war a gëm yàlla doomu aadama bi saay su nekkee ne dafa bëgg dugg ci islam li njëkk ci moom dafay gëm ne yàlla kenn la mooy kennal suñu borom yàlla kat moom moo aji bind ci mooy aji dogal ci mooy aji dégg ci mooy aji xam ci waaye tamit mooy aji gis ci xam-xamam baag gisam baag déggam baag du ko day wuuteeg gisu doomu aadama wuuteeg déggu doomu aadama wuuteeg xam doomu aadama waaye tamit yàlla kenn la te du ñaar du ñett du ñeent waaye yàlla mooy aji dogal li nga xam ne mooy dogal ci kaw moo dogal ci suuf loolu nekk pas-pas boo xam ne doomu aadama bi rawatina jullit war koo gëmin gu wér ba nga xamee ne kat lépp loo xam ne suñu borom digal na la ko nga mën koo def waaye li nga xam ne tere na ko nga mën koo bàyyi gëm yàlla googu nag bu demee ci nitu tasawuf dañuy wax ne nga gëm yàlla gëmin goo xam ne day mel ne suñu borom mi ngi jàkkaarloo mu ngi lay fëglu mooy moo xam nga nekk ci biti wala nga nekk ci biir moom nga yemale mooy nga nekk ci biti ak nga nekk ci biti nga yemale mooy gëm yàlla bu wér goo xam ne lépp loo xam ne suñu borom digal na la ko doo xool ba xam sa bakkan ngay topp ndax neex na wala naqari na da ngay gëm yàlla goo xam ne doo ragal sawara moo tax ngay jaamu yàlla waaye tamit doo bëgg àjjana moo tax ngay jaamu yàlla comme ne ko benn borom xam-xam moo xawoon ne man damay jaamu yàlla ngir ne moo bind du ragal sawara waaye tamit du bëgg àjjana kon bi ci jiitu mooy kon gëm yàlla kon doomu aadama bi war naa fonk ne yàlla kenn la mu kennal koo xam ne la sharika lahu mu mel ne nag comme foofu tamit dañ fa dégg ne diine yi bëri na lool diine yu ëpp
ñoom dañuy gëm ne yàlla kenn la wala yàlla yu limu la waaye diine yu néew ñu gëm ne yàlla kenn la. ci biir diine yu néew yooyu tamit am na ñoo xam ne gëm nañ yàlla kenn la waaye dañ koy bokkaale mooy dañ koy wutal dendandoo moo xam garab la moo xam amu sawar la moo xam ne nit koo xam ne sax xëy na teg nañ ko place boo xam ne ñoom bàyyi ñu ci xel ne ñu ngi jël yenn cër yi di ko yoo xam ne suñu borom moo ko moom di ko jox xëy na ñoom di mënuñu koo bàyyi xel waaye tamit loolu tamit day fekk nekk mu nekk lu am solo loo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel kon daal ñu xam ne gëm yàlla moom doomu aadama bi saay su sóoboon ci islam loolu war na cee bàyyi xel ñu tuddee ko imaan billah bi tamit nag ñuy gëm ne yonente yi yonente bi xëy na ka ci jiitu du aadama alayhi salaam ki ci mu jiitu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ne ci biir alquran am na ñaar fukki ak juróom yonent yi nga xam ne ñëw na ci biir alquran ci ñaar fukki ak juróom yoon am na juróom yi ñu tuddee ulul azmi bokk ci Seydina Ibrahim bokk ci Seydina Moussa bokk ci Seydina Isa bokk ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk ci Seydina Nuh kon ñu di ulul azmi nag bu ñu ko wax mu yonente yoo xam ne nattu yi dafa ñëw gën a metti lu dul ñoom ñu muñ ko nekk ay borom dog yoo xam ne islaam fonk na leen waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit yàlla wax na ko mu roy ci ñi nga xam jiite woon nañ ko te bokkoon ci ulul azmi waaye suñu borom tamit tagg na leen ci alquran waaye tagg ko yonente yëpp yonente yooyu ñu war leen a gëmin koo xam ne yàlla moo leen yónni lépp lu ñu indi ñu xam ne suñu borom la jógee wa ma ataakum rasulu fa xusuu wa ma naha anhum fa fantahu mooy suñu borom ne lépp lu leen yonente bi jox wala ngeen jël ko lépp lu leen aaye ngeen bàyyi ko loolu nag dañuy wax ne kon yonente yi fi jiitu yëpp ñu war a gëmee yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu war a gëmee kon ñu bañ a topp ñi nga xam ne xëy na dañuy gëm seen yonente di tuutal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ab jullit moom fu mu mën a nekk dafa war a gëm ne yonente yépp yàlla moo leen yónni xëy na nag Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi mujj amul kenn koy wote waat ci kaw suuf ni ab yonente la dudut mu nekk koo xam ne kàccoor la koo xam ne ku ñëw la ngir taqal islam waaye yonente yi du fa wàccaat kon tamit jullit bi war naa gëm yonente yépp ba luñ la dégg ñu ne ab yonente moo ko wax moo xam ne dafa ñëw ci tawraat wala mu ñëw ci injil wala mu ñëw ci sabuur wala mu ñëw ci alquran nga xam ne waxi suñu borom la lu dul nag téere yi nga xam ne xëy na léegi lu dul alquran am ci ay soppeeku yoo xam ne yu bëri yoo xam ne am na ko ci mu mel ne tamit jullit bi war dafa gëm tamit téere yi mu tuddee imaan bil kutub mooy téere yi ci gën a siw bokk na ci léegi waxoon nañ ko zabuur bokk na ci alquran bokk na ci injil bokk na ci tawraat bokk na ci suxufi ibrahima Muusa am na yeneen téere yoo xam ne xëy na yenn yi dafa raaf yenn yoo xam ne xëy na borom xam-xam yi tamit jotuñu seeni tur waaye yónnente bu yàlla yónni rek am na téere boo xam ne yónnaale na la ko mu ne alquran boobu nag dañu ko war a gëm bokk na ci téere yi nga xam ne jullit bi war na koo gëm gëmin boo xam ne lépp la ca nekk mu xam ne suñu borom moo ko wax lépp lu ci nekk ci ay digle mu jëfe ko lépp loo xam ne nekk na ci ay tare mu bàyyi ko lépp loo xam ne nekk na ci ay xuppe mu bàyyi ko xel lépp loo xam ne nekk na ci ay neex mu jëm koo def ngir am loolu noonu waaye la lépp loo xam ne waxi suñu borom la bañ ci def taxdif di ko ta'wil wala mu koy firi nu boppam kon yaakaar na alquran yooyu moo ci nekk te téere yépp na loolu moo ci nekk imma day doon loo xam ne suñu borom dafay digle wala moo loo xam ne suñu borom dafay tere wala mu doon loo xam ne tamit suñu borom dafay wax dafay xuppe wala mu fay neexale wala mu nekk loo xam ne tamit suñu borom dafay wax lu ko soob ci alquran mu mel ne téere yooyu nag jullit bi war na koo fonkeel koo xam ne du ko yemale beneen téere ci gëm ko ci toppatoo ko ci tamit góorgóorlu fañ koy jàngalee moo xam da nga koy jàng wala nga dimbale barab yi ñu koy jàngalee wala tamit mu dugg sa xol moo xam son booy diglu la wala tamit nga koy toppatoo damay wax ne jëmmi téere yooyu sax lu mel ne alxuraan jëmmi jullit bi war naa fonk ba nga xam ne kër goo dugg war nga faa fekk alxuraan waaye léegi da mel ne tamit loolu lu bëri bi nga ko fekk ci kër nga dugg kër goo xam ne ab kaamil sax dafa nekk la wala yaasu billah loolu moom muslu suñu borom bu baax a baax la kon téere yooyu tamit jullit bi war na koo gëm bu baax a baax te xam ne suñu borom la wàccee mu mel tamit war nañoo gëm tamit bis bu mujj ba nag ne yawmul aaxira mu mel ne léegi-léegi nit ki faatu nga koy denc ñu bëri na bis mujj mi ngi ci këram bu mujj déedéet foofu xayaatul barsaqiya la tëddaay boo xam ne dañuy xaar ñëpp ñoo ñu doon ñëw imma suñu borom àtte ñu dugal ñu àjjana wala mu àtte ñu dugal ñu sawara ki am ñoo xam ne seen kër bu mujj sawara lay doon am ñoo xam ne seen kër bu mujj àjjana lay doon yàlla suñu borom boole ñun ñëpp kon bis boobu war nañ koo gëm gi ko jullit bi gëm nag moo koy fuglu ba nga xam ne lépp lu muy def ci kaw suuf mu nekk loo xam ne lu suñu borom digal la waaye tamit mu nekk li nga xam ne suñu borom da koo tere mu teel koo bàyyi te xam ne bis boobu moom ñëpp a ci jaar ku toog ñu tàmbalee Seydina Adama ba yonte ba ki nga xam ne moom la suñu borom mujjee bind ki nga xam ne moom mujjee faatu ñun ñëpp dañ fa daje malaaka ba wala bufte ba nga xam ne suuf si nañ ko asamaan suñu lem ko ba nga xam ne ni tamit walaan na bufte ba ñëpp dekk suñu borom dinañ àtte
wa ammaa man uutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiira. suñu borom kat képp koo xam ne jotee nga sa téere sa côté ndeyjoor suñu borom dina la atte boo xam ne atte bu jomb la, waaye tamit atte boo xam ne atte bu maandu la, waaye tamit nga nekk koo xam ne ku kontaan ngay doon. waaye tamit moom maa utiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u subuura wa yaslaa sa'iira. waaye tamit suñu borom tamit képp koo xam jot na téere ba ci côté càmmoñam waaye jote ko ci ginnaawam nga xam ne kat yow loolu nga jëf. moo tax suñu borom nekk ku maandu koo xam ne sa ñaari mbagg yi malaaka yi fi nekk di la fuglu foo mën a dugg tamit ñu xam ko. yaakaar naa ne bis ba bisu fay la waaye bisu atte la, waaye lu népp de nit ki lim liggéey rek la fay am lu mu tuuti tuuti. wa man ya'mal misqaala sarratin sarran yara wa man ya'mal misqaala xayran wa man ya'mal misqaala xayran yara. képp koo xam ne lam fa def la muy tuuti ci lu baax dina ko gis, waaye lam fay def lu muy tuuti ci lu bon dina ko gis. kon tamit loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bis boobu nag nekk bis bu metti, bis boo xam ne bis bu jafe la, bis boo xam ne jullit bu nekk war na koo bàyyi xel gëm ko. ndax kat da nga gis koo xam ne dafay ëmb tiit ba wasin, waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy dem ba bay màndi te fekk ne naanuñu dara. waaye tamit loolu lépp bis bu tàng, bis bu metti am ñoo xam ne suñu borom dana leen ca keral. bokk na ca koo xam ne dafa jël xolam def ca lu baax, waaye bokk na ci koo xam ne xale boo xam ne dafa sóobu ci jàkk, sóobu ci xam-xam. koo xam ne tamit jigéen boo xam ne sengoon na ñëw di la sàkku ci yow nga mën a seq ak moom nga bàyyi ko la lépp. jullit bi war cee bàyyi xel bu baax mbokk yi te waajal bis boobu te xam ne bis boobu ñëpp ci jaar. mbokk yi nga xam ne kon waxagun nañ ci yëpp ci nga xam ne ay jullit yu war a gëm ci ay ponk. noonu la war a gëmee tamit malaaka yi jibril ci la bokk, mikaayil, israfil, malakul mawt, ridwaan, malik. yooyu yëpp li ñu ko war a tax nga war koo gëm, xam ne ñooñu ay mbindeef lañ yoo xam ne suñu borom moo la bind. yi mu boolelee yow yi war laa fekk sa bàmmeel, yi nekk ak buntu àjjana, yi nekk buntu sawara. loolu lépp nag jullit bu ko xam ne war naa xam ne am nañu koy fuglu, ñu koy toppatoo, ñoo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel, ñoo xam ne tamit suñu borom bind na leen ñu ay nawleem mu war a bàyyi xel loolu. xam ne kat kon dundam gii nii lu ñuy àttee ñee rek lu ko raw jullit moom lañ ko àttee, ndax suñu borom da koo fonk. wala qad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina at-tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. kon jullit bi war naa bàyyi xel ne yi nga war a gëm tamit ci yi nga xam ne ci la bokk ci ponk di iman, ci la al iman bil malaayika ci la bokk. bu ñëwee ci mujj bi nag mooy juróom benneel bi, mooy li nga war a gëm nag mooy ndogali. mu mel ne nag mooy lu jafe mooy nga gëm ne lépp loo xam ne dal na la lu suñu borom waajaloon na ci yow lenn nag doon nga am mooy sabab la. damay wax bu benn mbokk démb rek ñuy waxtaan bi koy wax lu am mu am lu ma koy fàttali ko, mooy ci ñi nga xam ne ay na dañuy tabax yu kawe. mu mel ne ñu bëri dañuy wax ne suñu borom da leen a fàtte ci wàllum wërsëg, suñu borom da leen a fàtte ci wàllum nàngam. ma koy jox misaal na ko moonte nag war nañoo sant suñu borom de. gis nga am na ñoo xam dañuy am lu ne gaañ, waaye bis bu nekk hôpital la ñuy dem, bu ñu tuur ndox ci biteel la ñuy tuur ndox, bu ñu demee ci alal ju bëri jooju ci la ñuy dem mën a vider seen tuuru ndox mi. ne ko xoolal ñun oxygène bi ñi nga xam ne moom la ñu nooy, am na ñoo xam ne hôpital la ñuy dem dañ leen koy jaay mooy biteel yoo xam ne dañ leen koy samp. xoolal ñu suñu borom xéewal yi ñu defal ba nga xam ne ñun dañu koy nooy normal, di tëdd di ko nooy, di yeew di ko nooy, di am jàmm, di am salaam. ka nekk ci hôpital bi tamit bu foo gën tamit suñu borom da koo fàtte, bu xoolaate tuuti am na comme dendal ko xam ne moo ko tane. kon tamit lépp loo xam ne dal nañu ci lu neex wala mu naqari mu xam ne suñu borom la bàyyi ko. te nag léegi nag suñu borom teg la nattu fekk na da lay xisaab ci kaw suuf, mooy bàkkaar yi nga toggoo moom la bëgg mu set wicc bala nga àgg yowmal xiyaama, mooy bis bu mujj ba. te mu nekk loo xam ne suñu borom la ci dimbale ba nga set wicc ci ay wàllum bàkkaar ak ci wàllum ay gàkk-gàkk. kon daal lépp lu suñu borom dogal loo jotagul xam ne dafa ñëwagul, loo jot xam ne dafa jot, loo jot di gënul ci yow ñàkkoon jot ka moo gën. xëy na yow yaa ci dem di ci ñaan ba jot waaye ñàkkoon jot loolu noonu xëccoo tamit te jotoo ci nga xam ne dafa gën ci yow, looy xëcc te jot ci nga xam ne suñu borom da ko waajaloon ci yow. kon doomu aadama bi daal suñu borom bindal na ko ne ko dama sabab bu xëyee na def tawakkul, waaye tawakkul na mu baax na mooy toog rek ne lépp dina baax nangam ak nangam. comme slogan bi nga xam ne ñu bëri génn ko muy toog muy dox, xëy na lu am solo loo xam ne yaakaar naa ne ñu bëri ñu koy teel a bàyyi xel rawatina xale bi. lu am solo la mooy fexe ba ne bañ a toog muy dox, même boo doon toog muy dox sax yow sa bopp rek ngay jëriñ waaye jëriñoo ñu bëri. kon xabaar boobu nañu koy bàyyi xel, mooy lépp loo xam ne nit ki amu ko la dem wuti ko sabab la ko jot ga ak ñàkk jot ga nag mu ngay bàyyi ko suñu borom. kon juróom benn yooyu daal jàpp nañ ne nit ku nekk ab leçon la boo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel te ñi war a gëm wér la
am na yoo xam ne gëm gi mbokk yi dañ koy cof lu mel ne gëm yàlla gi ñu bëri ko ne ci gëmoo yàlla mu mer waaye gëm it woon day des ndax ñu nga jël ab beneen dend dootu ko teg su côté suñu borom gëm yónente yi am ñoo xam ne xëy na gëm nañ yónente bi waaye nag kon ci woon gëmoo yónente bu mer te nag lu bëri léeg-léeg bu ne xadis bi yónente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax yaa ngi koy xool noo ci mën a wax naa ni fi ñëkku ci alquran wala nangam am ñoo xam ne gëm nañ malaaka yi waaye gëmin wa des na ndax boo gëmoon malaaka yi xam ne am na malaaka bu nekk sa côté ndeyjoor bu nekk sa côté càmm lépp looy def moo xam da ngaa tëju ci néeg wala boo gëmee tamit malaaka yi am nañ nga leer na bala ngaa dugg àjjana am na malaaka du taxaw ci sa buntu ba kii ba boo faatoo am na malaaka yu ñëw sa biir bàmmeel yaakaar naa boo ko gëmoon di nga am yu bëri yoo war a bàyyi xel waaye tamit yónente yi bu ñu ko gëmoon yaakaar naa ñëw tamit mooy lépp lu yónente joxe war nga ko mën a gëm su nekkoon ne gëm nga tamit gëm téere yi gëmin bu wér lépp lu ñu ne alquran moo ci nekk muy luwaay yaakaar naa léegi-léegi ci réew mi rek nga gis ñoo xam ñi jàng nasaraan ak lu ñu mën def nga ne leen loi nangam code nangam dañuy gaaw bàyyi naa code nangam kat boo defee nangam dañ la tëj nangam suñu borom nag lépp àtte na ko lépp boo defee nangam kon gëm téere yooyu mu jullit bi war a gëm téere yi gëmin bu wér moo koy dimbale nag ba lépp lu mu war a def rek mu laaj lan la ci alquran wax gëmin wér waaye tamit gëm gi nga xam tamit war nañ koo gëm bis bu mujj ba ñu xam ne fii ab jaarwaay la war a ñoo gëm ñi nga xam ne ay mulhidun la ndax dafa am ñoo xam ci côté yi te nag jaxasoo nañ nag ak askan wi jaxasoo ci biir télé ba ñu bëri bàyyi te xeetu gëm-gëm la boo xam ne ñoom gëmuñu dekki am na gëmuñu tamit ne suñu borom dafay àtte suñu borom sax gëmuñu gëm nañu yàlla yu bëri la nangam ak nangam te ñoo bëri ci télé yi ñii day nasaraan la ñii sax mën nañu am ñi ngi woote ne sax islam lañ gëm te fekk ne ñii dugal sa bopp yooyu yëpp yow doo ci bàyyi xel kon nag jullit bu gëmee ne kat dafay war a dekki suñu borom laaj ko lan la fi nekkee woon lan la fi def lan la fi jaar waayam te yaakaar naa nag àdduna yàggut ku ci ñun ñi ko ci bëgg na xalaat ñaata weer la def bisu biiru yaayam rek mënu ko fàttalu yamul xiyam tamit noonu la demee ku am ñoo xam ne ñu yaakaar ne sax mosuñu jaar àdduna kon tamit nit ki war naa foog lu àdduna ba lépp lu mu fi def mu nekk loo xam ne lu mën a war a bàyyi xel la lépp lu muy def tamit mu mën koo teg ci sariatu islam waaye bi ci mujj tamit mooy gëm gi ñu war a gëm dogale nag mu bëri gëm nañ ko waaye gëm yi wa des na boo fa kastaloo sax foog nga ne am diw mu la xool la boo demoon sa biir di metti foog nga ne kër goo réeree la kër goo ndékkee la boo noon xëccoo dara jotoo ci foog nga ne am na ko la ko teg xëy na nag bët am na làmmiñ am na loolu yëpp war nañ ci mën a musul ndax yun sallallahu alayhi wasallam saxal na ko mooy fexe di faju ci fajoon islam di askar di zikar suñu borom di ñaan mu musal ñu ci cat musal ñu ci bët musal ñu ci làmmiñ waaye nag lépp nit ki lu bëgg ñu am làmmiñ am ko bët am ko lu mën a doon lenn duñu daal loo xam ne suñu borom bind ko ci ñun qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana waxal ka dara lañuy daal loolu suñu borom da ko waajal ci ñun kon yaakaar na loolu jullit bi su ko gëmee muy juróom benn yi dina nekk nag imaanam dina mën a wér nekk koo xam ne kuy sellal lay doon waaye nekk koo xam ne tamit dafay bu tëddee day nelaw ndax xolam day set wicc te nag loolu lañ soxla xam ne bu ñëwee ba ci ñaareel ba boo ñetteel ba sax muy tasawuf dinañ ci mën a yàgg bu baax a baax mooy fexe ba raxas sa xol ginnaaw nag ba nga gëmee gëm yàlla bu wér ndax looy bëri xam-xam juróom benn yi gëmin bi wérut bàyyi woo ci xel doo ko fuglu yaakaar naa ne pour nga nekk jullit boo xam ne jullit bu dëggal la dafay jafe lool kon yaakaar naa juróom benn yi daal mooy ponk diine islam ñu bàyyi ci xel bu baax a baax incha allah bu ndikkaate day ñëw ci ponk islam yi ñu toppaale ñu di ñëw ci rafetal ihsaan kon bii mooy al arkaanul iman di ponk gëm yi nga xam ne jullit bu nekk war na koo gëm mooy juróom benn ponk yooyu mbokk yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halakamal mukifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halakamal mukifa bil mannayni